الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk si jataay bii nga xam ne jataayub liggéeyal sëriñ bi la jataayub am yéene ci dox ci yoonu sëriñ bi la nu ci ndokkeel jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi te buñ ko jaaree sëñ Basiiru Siise mi nga xam ne moo doon jël kàddu ak sëñ Biraan mi nga xam ne itam ñoom ci jëwriñ yi la ak sëñ Masamba mi nga xam ne sunu wëdal lu bu yàgg Masamba Gueye ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne nag ci daayira bi lañ bokk muy ku mel ne sëñ Modou Diouf mi ak soxna Nday Fall ak mboolem ñi ñu xam ci bërëb bi ñu leen di siyaar bu baax di leen ndokkeel di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangu liggéey bi te def ko muy mbégum sëriñ ba di ci ndokkeel itam ki nga xam ne moo ko sos wala ci xalaatam la bàyyi ko muy sëñ Abdul Aziz moom sëñ Xaadim Xawa Ba te muy daara joo xam ni yàgg na noo dégg yëngu bi ak liggéey bi te lépp rafet lépp itam tege ci yoon sëñ Basiiru nag ak gaa ñi soññe nañu baax ci teg yeeg ak kii waaye loolu sëñ Basiiru baa ngi dalal sa xel gaa ñi wax rek yàlla yéene nañ te danañ ñëw bu soobee yàlla insha allahu taala te xam nga ñëw gi ñëw ci bërëb bi rek ak bokk giñ bokk ci daayira bi rek ak di teew ak di nekk ci liggéey bi foofu la seeni teg tàmbale Sëñ Tuubaa mboolem niñ ciy liggéeyee kenn ku ne ak fa nga mane am na ñoo xam ne am nañ alal juñ mën a joxe am ñoo xam ne yor nañ xel muñ mën a joxe am ñu yor kattan buñ mën a joxe lu ci waay joxe rek yàlla gis na ko te doo ko rëccu la ci am solo mooy boo koy def nga def ko ngir yàlla te sellal sa yéene te li ngay jëf yàlla tax waaye liggéey la boo xam ni yu bari da cee daje ndax dañuy wax ne dañuy sant sëriñ bi sëriñ Touba day koo xam ni nun war nañ ko sant bu baax a baax a baax ndax mooy ki nu jàngal diine mooy ki nu teg ci yoon wi gën a wér ci diine te loolu du lu yomb diine ci kaw suuf bari na lool xeeti diine yi bari na waaye ngir nga xam li wér man caa tege loola tawféex ngay am Sëñ Tuubaa nag day jëmm joo xam ni suñ borom da ko waajal def ci moom mboolem xeeti ngëneel yi xeeti melo yu rafet yi ba ku ko gis rek xam ne kii moom mooy waaja boo ko toppee itam nes tuut nga raw say morom ci melo ak ci jikko ak ci doxin wu tegu ci jub loolee nag ki ñu ci teete jàngal nu diine sàmmal nu diine ji itam ci réew ma ban jot ci kookee ku mat a sant la bu ñu xoolee ci Afrique réew yi nga xam ne ñoom la tubaab yi ñëwoon coloniser ko ak Sénégal ni mu wuute dañ xam ne Sëñ Tuubaa def na liggéey bu rëy rëy ci réew ma ndax am na ci réew yoo xam ni ñàkk nañ seen cosaan ak seen aada ak seenu làkk ñàkk nañ sax seen jëmm ak seen diine ak seen pas-pas Sëñ Tuubaa nag mooy ki nu sàmmal nun sunu pas-pas ak sunu diine ak sunu cosaan ak sunu aada ak sunu lépp nu des di ay sénégalais di ay murid di ay jullit yu wérug njullit it boole ci col gi nu amoon ak yi nu baaxoo def ca réew ma amuñu fenn fun ko rusa doxe ak fun ko rusa tooge ak fun ko rusa nekke loolu sëñ bi liggéey bu am solo la
loola kon rek jaroon na nu sant sëriñ bi. ñaareel ba itam mooy sëriñ bi dafa noo indil loo xam ne dafa gaaw ci raxas xolub doomu aadama. xam nga doomu aadama li ko sonal mooy jàngoroy xol yi ak taqi-taqi xol yi ak sikki bakkan yi. sëriñ bi nag indil ñu ay jumtukaay yoo xam ne daa gaaw ci raxas sa xol ak dindi ci mboolem sikki yi tàbbal ci mbégteem xol moo xam ni foo nekke ko fa. nga xam ne adduna sépp bu doon tukki itam wala muy tasaaroo itam yow ci mbégte ngay ne. man ngaa bañ yor dara waaye sa xol day féex nga ànd ak mbégte. waaw xam nga loolu sëñ bi dara loolu maanaam mooy li gën a kawe ci adduna. gis nga fii nit koo xam ne yor na adduna ak li ci biiram ci alal waaye xolam du féex mukk. foo ko fekk maanaam du bëgg am jafe-jafe ñëpp nga xam ne daanaka du bëgg a gisee kenn dara du neex ci moom adduna sépp sàppiku. loolu nag nun murid yi mucc nañ ci. xëy na mën nga am sax xeeti xaal yooyu waaye boo ñëwee ci dayra bi jàng tuuti xasida rek waxtaan ak gaañi saafonte ñoom ñu tudd Sëñ Tuubaa mu baax mi rek nga fàttali ko sa xol dem ca sa xel dem ca da ngay daal di fàtte mboolem adduna ak li ci biiram. loolu tawfeex la joo xam ni ju ko mat a sant la. mooy wir tariqaam bu am solo bii nga xam ne mooy lu mel ne wirdam bii ak xasaayidam yi ak azkaar yu am solo yi nga xam ne moom la ñu fi bàyyil te mu fees dell ak leeru yàlla gaaw loolit ci defar doomu aadama ak raxas ko. gis ngeen xasida yi nga xam ne moom la ñuy ëpp di jàng wa bi xasaidiya yahtadil murid maanaam gindiku ak njub xasida da ci dara da ko ci gënta gaaw wa bi xasaidiya yahtadil murid. Sëñ Tuubaa dafa am tawféex ci jubbanti doomu aadama loolu moom tawféex la ci am xar baax la sax wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. kon yooyu yëpp buñ ko boolee lu mat a sant yàlla la waaye lu mat a sant itam jaamub yàlla bii munu booleel la. ndax anishkur lii wali walidayk maanaam sant sëriñ bi day tàbbi ci sant yàlla ndax sunu borom dafa am jagle yum ko jagleel am may yum ko may am xéewal yum jaarale ci moom mu agsi ci nun ba tax na dañuy sant yàlla waaye sant itam jaaruwaay bii nga xam ne ci la jaarale xéewal yi. man lam yashkuri naasa lam yashkurillah ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxe. kon sant sëriñ bi loolu lay tàbbi ci biir sant yàlla. xam nga xéewal yëpp ci yàlla lay bàyyi ko waaye dafa am ay jaaruwaay yooyee nag ñu mat a sant lañ. gis nga ci alxuraan mu wax nu ne na ngeen sant yàlla waaye na ngeen sant dégg nga seeni waajur ndax waajur dafa bari lu jaar ci moom ñëw ci yow. anishkur lii wali walidayk waajur day sàmm sa jëmm ji xam nga boo juddoo di liir mu di la toppatoo di la sàmm di la dimbali di la teete dégg nga loo bëgg ci luy jagal sa dund mu nekk ca saa yoo wéree di dootu am jàmm di la toppatoo ba nga màgg kooku xam nga war nga ko sant. waaye jëmm ji li muy am solo ruux gee ko ëpp solo te ruux gi moom sëriñ bi moo koy yar moo koy dimbali moo koy teete moo koy xëcc moo koy teg ci yoon wa nga xam ne ca la muccam ak mbégam ak dundam nekk. ndax ni ko sëñ bi waxee waalam bi anna dikra quutul qalbi maanaam ruux gi dafa am lu muy dundee li muy dundee mooy tudd yàlla ak lépp lu jege yàlla. loolee nag sëriñ bi ci la bàyyi ko kon kooku it ku mat a sant la. ginnaaw bu nu santee yàlla sant suñuy waajur wala naa sant sëriñ bi. kon loolu lépp war naa tax ñu sant sëriñ bi waaye nag war naa sant yàlla itam ci xéewalu Sëñ Tuubaa itam loolu it lu ko mat a mat la te nu xamaat itam xéewal gi nu am ak jëmm ji nu am muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku jafe-jafe la ku yéemu la itam ci li daje ci moom xeeti wet yi nga xam ne xeeti mbir yi nga xam ne moom la suñu borom dajale ci dundam da ngay jàpp ne sax xawut a xaj ci dund. jëmm joo xam ne tey ci kaw suuf moo ëpp lum bind ci li ma jàpp ndax xasida yi ñi nga xam ne ñoo ci yëngu di ko saytu ak di ko bind ak di ko bindaat lañ ci dajale ëpp na 6 benn fukki junni bayit
ci li nga xam ne mooy ay way bokkut ak weser yi bokkut ak téere yi xam-xam yeeg yi ci des ñaareel ba itam mu yeesalaat diine ji yeesal diine delloo ko fakku rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon xam nga diine dafa bari lu ci xew ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am yuñ dugal am yuñ génne ginnaaw rasulullah neen ko xam ne dafa bari lu mu xew xam nga diine l'islam dafa wàcc ci xeet woo xam ni dañoo tàng deret maanaam ay xeex ak jàppanteeg rayanteeg yooyu xam nga dafa bari gis nga xulafaaw yi jëkk wuutu yonente bi yëpp dañ leen a faat xam nga loolu moo indi jaxase bu bari njaxas mu bari ci biir diine ji ay kuréel yu bari sosu ñii jaar fii ñii jaar fële am ñoo xam dañuy génne lii am ñu dugal leneen sëñ bi nag ak mboolem ñi yeesal diine rek dañuy ñëw ndax loolu yonente bi moo ne woon téeméeri at yu ne suñu borom dina yebal koo xam ni mooy ñëw yeesalaat diine ji sëñ bi nag ñëw yeesalaat diine diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu yeesal ko delloo ko fakk rasulullahi bàyyi woon ëppul yeesut yee ñu génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko yee ñu dugaloon te bokk ci mu génne ko waaye indi tariqa itam tariqa boo xam ni daa dajale mboolem turuq yi li mu wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau mboolem tariqa yëpp da cee dajawaat nga ne boo ci jàppee jàpp nga ci tariqa yëpp mboolem li ne ci tariqa yëpp ci ay secret ki jagle itam da cee dajawaat loolu sëñ bi lu am solo la dinaa koy misaal ci courant bi xam nga am na fu ñu koy toggee foo xam ne moom fa la ñuy toggee courant bi waaye am centrale boo xam ni moom la courant bépp jaar centrale boobu jox mboolem centrale yu ndaw ndawaan yi ci dëkk bi xam nga ñu doog a nag indi ci kër gu ne pot bu dee fi mu fee la ñu am ay pot lampe xaw ma fii am na pot lampe moom des ay pot lampe yi xam nga ñoo jox kër yi waaye bu amul pot lampe yu fesit war na ko am ci suuf am na foo xam ne moom fa la ñuy joxe kër yi xam nga mooy kenn ku ne jëluwaayu courant ba la gën a jege muy sëriñ ba la gën a jege ca ngay jokk waaye kooku am na kum jokk ba ca central bi nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne moom ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay jëlee mi nga xam ne fa la ñuy toggee courant bi loolu sëñ bi lu am solo la ci jonjoog maanaam central bu mag bi nga xam ne mooy jox ñëpp moo tax mu daa wax ne yéen seen digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dara doxu fi man rek maa jële ci moom jox leen lan yatuula bikum sanad loolu la daa wax ana wax di moo tax kon sant yàlla ci xéewalu Sëñ Tuubaa it lu ko mat a mat la te Sëñ Tuubaa day jëmm joo xam ni ju mat a xam la ni mu selleeg ni mu sete ni mu dajalee lu baree bari ni mu mate ci wet yëpp di ko xam ni léegi lañ doon waxtaane bi mu feeñee ñi mu feeñ ay kàngam lañ ay góor yàlla lañ ay awliyaa lañ waaye ñoom ñëpp dañ ko wormaal wekk ko xam li yàlla def ci moom ku mel ne sëñ Mamoor Anta Sali moom xutba la woon ku mel ne sëñ alqaadi ma jaxate kala bokk ci góor yàlla yu mag yi di woon muqaddam bu mag ca tariqa tijaaniya ku mel ne Seex Sàmba Tukulóor Ka mu mag ma ak ku mel ne tey Cheikh Ibrahim al Baghdadi ñoom sëñ Boubacar Fall pende yëri yi mag ñooñi nga xam ne sëñ bi ak sëñ Bousso bi masalan mag ñooñi nga xam ne sëñ bi daa feeñ rek ñu gis wuute gu mu wuuteeg ñëpp ñoom it ñu jox ko cër boobee mag ñi bari nañu daa def yoo xam ni ayut lislaam bañu ko sunu boroom it maanaam sax mën na koo gërëm waaye sëñ bi da ëppale bëtam ak i jëfam da ko ëppale yu baree bari loolu mën naa ci joxe misaal lu mel ne mag ñi xam nga dañoo àndoon ak buur bi nekk ak moom buur bi buurub julit la muy Lat Joor bi mu del see Kajoor buurub julit la boo xam ne lislaam la doon atte am ay attekat yoo xam ne lislaam lañ koy atteel waaye teewul sëriñ bi moom dara lu laal ci buur bi mbaa mu jege ko musu ko nangoo jege keroog bi ñu ko woowee bëgg koo teg fi wetu buur bi ngir mu ànd ak moom ak
la Mamour Anta Sali nekk woon mu nekk ca dafa wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini moom daa jàpp ne lu dul yàlla rek loola amu ci yitte amu ci soxla gërëmu ko itam doyloo yàlla suñ borom doy ko itam ci wet yépp moo tax muy ku jafe ku yéeme koo xam ni tey li daje ci moom ci xam-xam rek ci mbirum saahir rek maanaam yombut a gis kum dajewaat ci moom bukkut ak may suñ borom yeeg yeneen mbir yu baree bari yoo xam ni xëy na buñ ko doon dim du sotti moo tax nag jëmm jooju xamaat ko baax na ci xam ko baax na te jàpp ko itam rawatina suñu borom boole noog moom nu bokk ak moom menn réew muy Sénégal sëñ bi loolu tawfeex la de te li ci doy waar nag mooy ab sénégalais képp nag moo koy wax ab safaan yal na yàlla musal ci loolu Sëñ Tuubaa de am na réew yoo xam ne bu ca wàccoon danañ ko jël boole ko ci ndonay réew mi ndax suñu borom dafa mi fi ne ab tariqa rek tariqa ci kaw suuf bariwut ñu ko am fi ne boo ko doon wàññi sa limi baaraam yi doo ko matal fi ne yi ngay dégg yu bare bari ab banqaas lay doon ci biir tariqa xaadiriya ngay wax ak saadaliya ak lu mel ne rafaaiya mel ne tariqa la ak lu mel ne dégg nga tijaaniya ak waaye doo bariwut mu am tariqa boppam boo xam ne rasulullahi moo ko jox xam nga rasulullahi am na ñoo xam ne da leen digal tërbiya Sëñ Tuubaa tërbiya la ko njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor bi mu demee ci géej gi ba ñëw ba dem gànnaar ci la ko jox nag tariqa ginnaaw bi nag la ko yeesal loo diine ji ci boppam muy mu jaddit tajdid ñett yooyu benn bokk ci sa morom góor yàlla yu mag yëpp ñu ci bari yu yonente bi tërbiya la leen di digal nga xam ne mën nañu bañ a am seen tariqa bopp tariqa bu jafe-jafe la mu am ko foofee ci Afrique googu gépp xamuñu fa xanaa ko am tariqa xanaa Maroc ci Cheikh Ahmad Tidiane ci diggante Maroc ak Algérie foofu la ak Cheikh Abul Hasan Sadali kon loolu lu mat a xam la lu mat a jàpp la jàpp gi mooy dinaa ko wax léegi waaye jëmmi sëñ bi ci moom nga ñu gën ko xam gën koo dund itam ni ko sëñ Muntaxa bu baax mi di waxee gën a jariñoo itam xéewal yi ne ci moom te bañ koo toppee sunu bakkan ak sunu bànneex ndax sëriñ bi itam ak murit moom du loo xam des ci jëfandikoo sam xel da ngay seet li sëñ bi bind bëgg ko nga jaar noone loolu mooy ak murit waaye boo bëggee yor sam xel lu ne nga doxalal ko sa bopp maanaam murit gi da lay réer bu yàgg te doo ko yëg moo tax ak murit moom amatul lu ci kenn di jàngalee te xam nga Sëñ Tuubaa ci moo jàngalee lépp loo ci jëf rek mën nga ne fii la ko sëñ bi bind nii la ko sëñ bi waxe kon loolu amul lu ci kenn di doxal ci sa xelum bopp boo gisee yu bari judd ci biir murit gi mooy nun dana yor suñu xel di ci doxal ak murit kenn ku ne ak nan la juboo rek ak na nga ko gisee am ñoo xam ni dañuy am ab sëriñ boobee am num jaare ci yoon wi ñun ñu ne yoon wi nag mooy murit gi nga xam ne tey ñëpp dañu leen bëgg natt ci doxinu sëñ boobu fekk sëriñ si dañoo wuute xam nga bokkuñu melaw kenn ku nekk saw dox yi nag say jëf maanaam aw yoon la woo xam ne kenn ku da koy jéem a jëfee da koy jéem a jëfandikoo da ci jéem a nekk nam ko doxee nag loolu moom melaw boppam la nit ñi dañoo wuute xam nga kenn ku ne ak sa doxinu bopp ak sa ni ngay jëfandikoo mbir mi kon li mat a sàmm mooy jëmmi yoon woowee nga xam ne nag moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi Sëñ Tuubaa nag ngir nu fàttaliku gaaw rek xam naa mën a jàll mën a joxe kàddu gi mooy Sëñ Tuubaa moom yàlla da ko defoon mooy jëmm joo xam ni ku ko mas a gis rek di nga ko bëgg maanaam koo gis ñu naan la bëggul Sëñ Tuubaa kii ko da ko xamul Sëñ Tuubaa moom mësuma gis ku ko xam nii te bëggoo ko te wërmaaloo ko itam mboolem mag ñi rawatina ñi fi mujj buñ masaa di nettali ba fàttali ko jëmmam ja maanaam da nga koy xamaat ci seen jataay ak seen toogaay ndax jëmm ji dafa am jeexit ju rëy rëy Cheikh Sidi Ahmad Wuld Ismu ci al maqulaat fi l xaadisaat téere bi ci yeneen la doon wax
mbiri scientifique yu demee noonu waaye da cee wax ba ci biir nag mu am lum ci leeral ci mbirum Sëñ Tuubaa wax sax ne téere bi awma sikk ne leerug téere bi mooy lii may wax ci Sëñ Tuubaa mooy doon leerug téere bi te loolu lam ko waxee noonu la demee ndax man téere ba léegi mosuma ko liir ba mu àgg waaye lam ci wax ci Sëñ Tuubaa mu liir naa ko ay yoon waaye lam ci wax la ma ci li nga xam ne moom dama koo jàpp bu baax ci li mu wax mooy dafa wax ne jëmm la joo xam ni fekk na moom ku yàgg Sëñ Tuubaa la Cheikh Sidi Ahmadou Dismi nekk na Sëñ Tuubaa fanweeri at ku jeexoon Sëñ Tuubaa la maanaam moom turu Sëñ Tuubaa yi mënu ko woon a dégg fu ñu ko waxee rek da koy yóbbule rek ci xaal boo xam ne bu kii man lay doon dawul tudd tur yi daanaka deesu ko tudd itam lu bari fi moom waaye bi mu wax ci téere bi ba mu yàgg dafa wax ne dafa wax ba tudd njaareem fàttaliku nag sëriñ bi ne li ma njëkk fàttaliku ci moom mooy xar kanam boobee nga xam ne lépp lu dib taar dafa mel ne suñu borom da ko dajale ci xar kanam boobee mu nekkoon jëmm ju sell ju taaru ju set yoo xam ni maanaam lépp ma taaru jëmm ji dafa taaru ku ko gis sopp ko waaye ay meloom ki jikkoom itam nee na noonu lañ meloon xar kanam bi nee na lu ko gën a taaru amul ci kaw suuf xam nga suñu borom jëmm ne bind ne sàkk ne jëmm yoo xam ne xam nga Seydina Yuusufa gis ngeen ko alayhi salaam suñu borom yonente bi nee na satrul xusni lañ ko jox xaajub taar lañ ko jox léppi taar ci rasulullahi la daje te Sëñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan te gis nga Yuusufa alayhi salaam keroog bi mu génnee soxna yi yor seeni paaka di dagg seeni kii maanaam falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada bashara keroog bu ñu ko gisee maanaam dañuy dagg seen loxo te yëguñu ne ñu ngi koy dagg de ndax ab taar lañ jeetloo xam nga taar sëñ bi lu yéemu la te taar yi yëpp nag bokkuñoo nag taaru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye rasulullah yi dañ koo jaxase taaram bi dañ koo jaxase ak wegeel moo tax dawut fitnaal nit ñi Sëñ Tuubaa nag taar boobu la amoon Cheikh Ibrahima Jawul Mashari moo waxoon ne wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu ne ko yow sa xar kanam bi moom moo ko weer xam naa soréewuñ saa yow ma ko gisee rek sama xol day sedd xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun foofu la tàmbalee moo tax kàddoom itam kàddu gu neex la woon mag ñi jataayub Sëñ Tuubaa dawuñu ci doyal ay waxamit dawuñ ci doyal sëñ bi lee rek xam nga bis bi faw daana soññee waaye buy soññee kenn du bëgg mu jeex léeg-léeg it mu soññee bu gudd dem rek la ñuy nettali sëñ Mbay Saar mu baax ma nga xam ne moom daa seeyoon moom te sëñ Mbay Saar mooy ki ëpp xam-xam fi ne ab salmasiita la woon ñoo salmasiita nga ne wax nañ ne lim jàng rek ci xam-xam xaw naa jege juróom benn fukki at yoo xam ne da ko doon jàng te bi mu ñëwee ci sëñ bi moom daa far sey moom parce que mboolem lu mu jàngoon ndax Sëñ Tuubaa beneen affaire la Sëñ Tuubaa ni maanaam loolu jeexit yi mu am moom sëñ bi moom lu yéemu la boo xam ne nee na sëñ bi daa xëy di waxtaan ni bu daa julli fajar ba noppi suba ginnaaw ba muy dénkaane di waxtaan nee na ba sëñ Cheikh Sarr yaakaar naa moo ko nettali ba mu sori ba mu naaj te sëñ bi jeexalut waaye kàddoom googu buy wax ñëpp dañ naa tekk te boobu la ci gën a yéemu mag ñi dañuy wax ne sëñ Tuubaa moom ay waxtaanam foo nekk da ngay dégg li muy wax xam nga daana woote ci penc mi waaye bu ma saa woote fi ne kenn du ne kenn noppil gone yi nga xam ne ñooy gone yi ndaw yi sax doo dégg ku yuux te li muy sore itam kàddu gi ndànk lay wax waaye nag ñëppay dégg boobu ay rajo amut waaye ñëppay dégg li muy wax lu xol lu yéemu te loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam amoon na ci Rasulullah soxna yi daanañu wax dañuy nekk ci biir kër ga te bu nekkee ci mimbar bi wax ñëpp dégg ko kooku boo doon Sëñ Tuubaa danoon jëmm joo xam ne ju sell la amoon jëmm ju tuuti maanaam mu ne su ko misaal ci ab guddaay njoolaay mu ne su ko misaal ci ab gàttaay itam da doon jëmm joo xam ni waaye ku mu toogalit moo lay sut radiyallahu anhu wa ardaahu ne kon jëmm joo xam ni itam foo ko jegee xeetuk misk moo la koy wax da doon ko fonk gët
mooy parfum rawatina misk wax nañ ne sax dara def bala moo julli buy julli gune fi ne dana tuuroo bitelu misk doo ko julli nekkoon koo xam ni mësula toog te jubluwut penku man Sëñ Tuubaa bokk na ci yéeme mooy am na fanweeri mbir ak ñett yoo xam ne da ko jaayante woon te yëpp yu dagan la mooy yi ñuy wax laj kax la njëkkoon a doon mu yokk ko ba muy laj muy fanweer ak ñett yoo xam ne yëpp yu dagan la mooy toog te jubluwoo penku mësta toog te jubluwut penku ci kaw suuf mësta tëdd ci lal mësta tudd Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci moom mësta gestu itam dox gestu ni dafa ko def wokkutu sax mësu ko def dara du ko mattit ba mu faxas ko xam nga jaayante yooyu loolu sëñ bi rek lu yéemu la sëñ Tuubaa sëñ bi lu yéemu la ci ni mu doon dunde ak li mu toggoog li ko yàlla jaral moom sëñ bi lu yéemu la col gu weex la daa sol li ci ëpp daana sol yeneen sol waaye li ëpp ci ak colam lu weex lay doon col gi nag li ci ëpp da ko daa ëpp rawatina loxo mbubb yi da ko daa ëpp wala murid yi jële seen yi xam na loxo bay laa di waaye fi ne ak lekkam amul solo fi ne daana toog lu xaw a jege weer te dara dugg ci gémmiñam fi mu ne itam xéwal gi buñ ko mësaa indi itam bu ci xewloo ba noppi sëñ Basiru di mu ko misaal day mel ne gone moo doon fo ci ndab li xam nga am na Cheikh Mouhamad Misk nett na ci karamal Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ni ki ñuy wax Cheikh Mouhamad Ali ñoom sëñ Modou ñi jànkat dañ xam ab sëtam boo xam ne ku am xam-xam la ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Hasan wul da daw kee mooy maamam Mouhamad Ali moom it nag dafa am na ñeneen ñaar ñëw siyaare sëñ bi yi ñuy ñëw nag booba moom bi sëñ bi nekkee njaareem nee na nag bi ñuy ñëw ñu ne kenn ku ne na mbébét li mu bëgg a reere tey booba jàppoon ne moom sëñ bala ñu àgg njaareem dana fekk mu guddi lool waaye ni daal nañ mbébét kenn ku ne daal na seet la mu bëgg am ku ne man day sëñ bi cere lay daal yoo xam ne day ànd ak maanaam ñu def ko cere yàpp ju ànd ak lay ànd xéewal loolu noonu laa bëgg a reere tey ji am ku ne man meewum giléem te giléem amut boobu xam nga ci loolu sax du woon cere waaye dafa am lu ñu tuddee xeetu supp la bu ñuy defar ca gànnaar waaw dama xam lu ñu ko tuddee xeetu supp la boo xam ne moom lañ ko defar foofu ci gànnaar mu ne moom laa bëgg a xam nga boo amul foofu ci Sénégal xam nga mu ne moom laa bëgg a reere kenn ki wax ne meewum giléem daal ma naan ca ba sama xol sedd moom laa bëgg am ku ne man day li sëñ bi reere ci boom ci laa bëgg a reer nag yàlla dogal biñu daata agsi njaareem fekk mu guddi fekk na jul nañ gee ba ñëpp fatu biñu agsee nga xam ne mënuñoo dugg ci biir kër gi waaye dañoo dem ci penc ma dal fa biñ fa dalee fay seeni julli nes tuut am ku dawe ca kër ga yenu ndab ñëw ne ana diw sàngam mu ne ko maa ngi nii mu ne ko sëñ Tuubaa nee na lii sab reer a yow képp mu ubbi ko muy dégg nga maanaam supp boobu waaw supp naar boobu yi nee na bañ ca tegaatee ab diir am ku dawe ca kër ga ñëw ne ana diw sàngam mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yow it sëñ bi moo la jox dégg nga leget gi ñu def ubbi ko mu def soowum gileem moo xam ne moom da caa naan ba xolam sedd nee na nag ka ci des moom di xaar nee na ñu dem ba xaaju guddi ba nga xam ne ñëpp nelaw nañ ba fajar waaju jot ndaw doo ko ñëw ne ana diw sàng mu ne ko kaay mu ne ko maa ngi nii mu ne ko kaay wuyu sëriñ bi nee na ñu ànd dugg ci biir kees yi ba àgg ca ci kees goo xam ne fa lañ fekk sëñ bi nee na mi ngi toog ci suuf bi mu nuyoonteeg moom nag ci booba nee na am ndab lu tuuti loo xam ne mi ngi woon ci wetu sëñ bi nee na bi mu nuyoonte ba noppi sëñ bi jañax ko ndab li ne ko bismillah nee na bi mu tàmbalee ubbi sax sëñ bi dana ko da ngay dem ba fa sa gaaya nga ubbi ko foofu mu indi ko ci penc bi mu ko ubbee daal di fekk muy laxu xonj boo xam ni maanaam amul suukar amul cafaay li amul solo bu pare nee na mel ne daal gone moo doon rëdd ay rëdd ci kii bi loolu laa bëggoon indi ci misaal man si tuwa noonu la mel ne da waan xewalum bëriwut moom yaa xool bi mu nekkee ci géej gi rek nga xam ne daanaka kenn xamul lu mu fa doon dundee xam nga koor goo xam ne wax na ne koor Mayomba googu nga xam ne woor na ko ba weer wi jeex te benn xaal la ubbi di ci dog burul loolu ci xobi garab yi ci àll bi ci la doon dogee
waaye ànd ak loolu naari gànnaar yi dañ koy misaal ne jàkka ji bu ma saa wax allahu akbar ñëpp koy dégg dañuy wax ne ida kabbara an quwwa da nga xam ne borom kattan moo wax allahu akbar waaw mu doon jëm joo xam ni ku sawar la itam ni sëñ Moussa Ka waxe sawar tëlewut te du waxaat réewut maanaam bu ma saa ànd ak yow di dox ni day dox bu gaaw lay dox waaye dox bi nag day ànd ak worma du ak ko weggu waaye itam daawul wax ay larax waxam jëpp wax ju am njariñ lay doon li ci ëpp ci ay waxam it da ko daa baamu ñetti yoon ab léeg-léeg bu ma saa toog di waxtaan ak mag ñi li ci ëpp da leen di laaj ndax xam ngeen luy bitim réew ci misaal ndax xam ngeen luy bitim réew mag ñi ne ko mun ne bitim réew de mooy fii nu nekk muy adduna sii nu nekk réew moom mooy fan jóge woon fa sun borom tabaraka wa taala masalan laaj xam ngeen luy dëkkandoo ne leen dëkkandoo mooy raqib ak atid mooy ñaari malayka yi ndax keneen koo dëkkal mën ngaa def lu mu yëgul xam nga te ñaar ñii moom foo dugg nañ fa te loo def ñu xam ko ne leen mën ngeen xam luy man gan mooy guddeeg bëccëg yooyu mooy gan ñi kon kooku moo doon Sëñ Tuubaa nga xam ne dafa feeñ rek jeex takk ci yàlla maanaam mësula xam lu may yàlla mësula bëgg lu may yàlla mësula dox jëmit ci lenn lu may yàlla nekkoon koo xam ni fuñ mas a wàcc ànd ak njaboot gi la muy njëkk a lijjanti mooy bërëb bu mu wéetale yàlla subhanahu wa taala dafa feeñ rek seey ci jëf ngir yàlla ak jaamu yàlla te di ko sellal nga xam ne ak njub ak ragal yàlla ak sàmm ak maandu ak dëddu yooyu moom mooy misaal mi ci gën a kawe moom nekk ku sax ci tudd yàlla itam waxtu wu ne Sëñ Tuubaa li mu togg woon ci ay jaamu yàlla da nga jàpp ne sax doomu aadama waru ko man fi mu ne wirdu yii nii wirdu Saazali ak Qaadiri ak Tijaani ñett yëpp la daa defandoo ci genn suba te bi mu amee wirdam wi itam da koy def moom it wirdu murid wi ndax nee na suñu borom ma ko digal mu di ko def digal ko itam mboolem ba aju ci moom te bokkut ak li muy jàng ci alxuraan dina alxuraan léeg-léeg ñu wax la tey bi mu nekkee Jolof wax ne jàng na fa junniy kaamil kaamilu mag moom bi fi sëñ Mamoor Anta Sali ba fi sëñ Mamoor Jaara jógee dégg nga ñu jox ko diir bu néew la ko yor jox ko borom Daarul Muxti waaye booba nee na jàng na ko fi junni yoon xam nga junniy kaamil sëñ maanaam waxtu wu ne maanaam ma ne alquran moom ni mu ci meloon moom kii man la maanaam jëmm joo xam ne tey mësula am lalub tëdd maanaam mësula nelaw guddi moom nelaw bokkutoon ci mbiram Cheikh Abdoulaye bu baax ma daana wax ne maanaam waxtu nelaw ak tëdd loolu ginnaawam lañ ko xam tëdd guddi boog di nelaw ne loolu ginnaawam lañ ko xam ndax jamono moom nit mës la ñemee ndax waxtu wu ne mën naa woote fi ne guddi gi waxtu wu ne mën naa woote te du la woo mukk nga ñëw di biin ak kii xalaatoo ko dinaa nett lu xorom loo xam ne sëñ Moustapha Xabsa me ndeysaan moo koy nett jële ci waajuram sëñ Modou Awa Balla boobu dafa ànd ak borom daal moo ti dem fa at moomee sëñ bi wax ko ne ko da ngay ñëw ci biir kër gi kër sëñ Tuubaa kenn daw fa fanaan waaye at moom da ko wutal ab dal ci kër gi nim dal bi nag ni mu def kër sëñ Tuubaa xam nga ay kees la woon kees gi bu ci ne benn néeg la ñuy def mbaar ci kanamam boobu nag borom daal moo ti ñam àndal da leen a bàyyi ca kër sëñ Balla Coro fa la daa dal ànd ak moom nag moo ko sëñ Modou Awa Balla ñëw ci kër gi di ñëwee nag borom daaru nekk ci néeg bi sëñ Modou Awa Balla nekk ci buntu néeg bi sëñ Modou booba tout tànk la nee na moom guddi gi day seen borom daaru mu toog ci def ay lawraatam ak ay julleem ak yëf ba ni mu nelawee bu yewwoo ci fajar gi da koy seenaat mu xamut daal waxtu muy nelaw daa am bis boo xam nag sëñ ba dafaa ñëw di leen di ko defal attaaye ci kees gi boobu guddi na lool nee na sëñ bi da koo jéggi ay yoon moom sëñ Modou di indi kaase indi dégg nga baraade indi attaaye indi kii bagage yi doog koo yee nag wooloo ko ñenn ci mag ñi yaakaar naa sëñ Massamba moo juumul wala sëñ Massamba Diop Sam am na ñeneen ñoom ñett ci mag ñi daal ñu ngi ko wooloo waaye sëñ Modou dafa wax ne sëñ bi mu ko yee mi ngi yéemu ci nelaw yi mu doon nelaw naan la man de ba ma gëjee gis kuy nelaw kenn xamul kañ la nee na di def nee na mag ñi ku ci ñëw dana la nett li ne la Modou de laa fekk fii muy nelaw man de ba ma gëjee gis kuy nelaw kenn xamul kañ la nee na mag ñi itam biñ ñëwee
mu tegal leen ataaya tàmbali laaj leen yéen ñoom ne kenn ku ne na ngay nelaw ñi naa ko nun dinaa julli gee def kii nangam ak nangam bu dee ba guddi ma mos tuuti dooga kii moom ci moom nag mu doog leen a xamal ne man day nelaw du ma ko xaar fenn ne leen fi ma tegee baraada bi ak fi mu baxee daal diggante soos mën naa ne ko gàmm moom waaye bu ma noppee noppi naa ci waaw ata Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa ku ko xamul waaye ku ko xam moom mu yéem la dañoo xool jëmm joo xam ne tey Sénégal ni mu mette woon ci jamono jooje ndox ni mu jafee ci gox yooyu yi noonu loolu suñu dëkk bi xam nañ fa jëmm joo xam ne tëdd na ci weti ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy te amul lum naan te ànd ak loolu Sëñ Tuubaa mësta tiim fi ne ci dundam benn yoon la mësta tiim ci dundam te boobu mooy bi ñuy jox aw tur sëñ Masamba te kim joxoon satala gi da ko raw keroog la mujj dénkaaneeg satalam fu mu jëm moo yoral boom satala gi te du mësta julli itam ñaari waxtu yu farata ci menn njàpp moom dara wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada ne seeli diine mooy menn njàpp nga bëgg ci julli ñaari farata sëñ bi nun ñi nga xam ne maanaam subaak ba timit ànd ak loolu sëñ bi maanaam dëkkee koor boole ci ak li ci gën a yéem it mooy fi ne moom mësta julli sax ci digg waxtu fi ne maanaam njël benn waxtu la daa julli te fi ne naafile yi ñuy def yëpp ginnaaw farata yi da ko daa def di sëñ bi bu ma saa julli timis ñaar rakka yim ci teg sëñ Basiru nee na Baqara la ci tere ak Ali Imran xaw xoolu googu naafile te loolu bokkut ak li muy naafila ci guddi gi de sëñ bi bokkut ak sëñ bi lii mu bind lépp bokkut ak mag ñi mu tërbiyee defar leen ñu nekk ci ñoo boxtanu njub ak jege yàlla xam ko bokkut ak dëkk yi mu sanc docteur Khadim Sill gis naa mu def téere ci bind mu am solo teesam boo xam ne wax na ne wàññi na 4 téeméeri dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc ci ndigalu Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa moom sëñ bi bu mat a sant yàlla la maanaam xéewal gi gën a rëy nun Sénégal moom ak nun ñii dëkk ak moom ak ñi ko xam ak ñi jàpp ci moom jàpp ma ne suñu borom defal nañu xéewal gu gën a rëy jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaye ànd ak loolu nag mu doon koo xam ne tey mooy ki gën a dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam boo bëggee xam luy sunna si yonente bi xoolal li Sëñ Tuubaa daa jëf xam nga sunna dafa bari dangay gis koo xam ne yam lay wax bokkut ak dara sunna si yonente bi sunna si benn waaye la woon boo xam ne moom moo ko sos waaye Sëñ Tuubaa moom yitteem moo doon xam la wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu di ko jëf laysat li al yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani nga xam ne moom yëmut ci roy yonente bi ci saayiram waaye baatin xolam xam nga loolu dafa bokk ci roy yonente bi xol bi mooy meloy xol bi jikko yu rafet yi war a ne ci yow loolu lépp da jekeen man Sëñ Tuubaa ni mu jeexe ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ci doon ñëw da ngay jàpp ne moom loolu rek moo doon dundam xool lim ko tagg lépp ak lim ko way ak lim ko jëfal ànd ak loolu lépp fi ne ak njabootam mboolem ñim njëkk am ñëpp mën nañ ne rasulullah la leen tudde sëñ bi loolu yëpp a yemu la murid yi gën a daanoo maanaam buñ tuddee kenn Sëñ Tuubaa tudde ka ci des nag seen i baay ak seen waaye Sëñ Tuubaa yi xool njabootam gépp rasulullah la leen tudde Muhammadul Mustafa Muhammadul Fadil Muhammadul Amin Muhammadul Jamil Muhammadul Bachir Muhammadul Muxtaar Muhammadul Yadali Muhammadul Ahmad am na ci ñaar Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar Muhammadul Murtada mu sëñ Murtada mu baax mii nga xam ne moo tasaar lislaam ji fépp moom moo mujj ñëw Muhammad képp la ko tuddee woon wax nañ ne sëñ Daam Abdurahmaan loolu moo ci yokk Murtada ji la ci yéeme mooy bisub gàmmo la feeñ te loxo bi dañ cee bind Murtada ju leer nañi yoo xam ne ñu bari gis nañ ko loolu sëñ bi lu yéeme la maanaam nga xam ne maanaam rasulullah yi la moo jëmmi rasulullah yi dégg nga maanaam la jëmmalaat moom sëñ Murtada ci sëñ suñu borom fayee ko loolu la ci xaw a jàpp ba ci abdu yi fi ne mën nañ leen delloo ci yonte bi xam nga boo jàng xidma bii nii da ngay gis Abdul Qadir Abdul Samad Abdul Quddus yooyu yëpp turu yonente bi la sallallahu alayhi wasallam Abdul Ahad moom laa ci gisut al ahad nag am na Abdul Ahad laa gisut ci xidma xeeti xidma yi waaye tur yi abdu yi ci des yëpp mel na ne dégg nga bu dee ci soxna yi itam noonu ñëpp fi ne ñi mu am ci ay soxna am na ñetti Fatima xam nga
am ñetti Aïsa am ñaari Khadija am ñaari Maymuna am Ummu Kalsum am na ci kenn nga xam ne njabootam gépp dafa delluwaat ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee mag ñi àndoon ak moom it fi ne xam nga ku mel ne maam Cheikh Rafal ñu doon tudd fii mi ñu doon tudd fii nga xam ne xamul keneen moom Sëñ Tuubaa rek képp la xam bu doon moom moo doon tuddal boobam ay ak njabootam ñëpp Sëñ Tuubaa leen tudde waaye xam nga ku ci am gone da ngay yëglu sëñ bi jox la wutur moo tax boo gisee mag ñi seen njaboot yëpp Muhammad lañ tudde waaw ñëpp Mouhamadul Moustapha Fall nga yoo xam nga boo demoon daal moti Mouhamad Hawa Balla Mouhamadul Habib Mouhamad boo demoon ci maam Cheikh Anta dégg nga sëñ Mouhamad sëñ Mouhamadul Mamoun waaw sëñ Modou Mamoun Mouhamad ñoom ñëpp rek Mouhamad lañ tudd seen njaboot yëpp maanaam murid yu mag yëpp seen njaboot Mouhamad lañ tuddee sallallahu alayhi wa sallam moo tax loolu lu yéeme la waaw moo tax sëñ Tuubaa daal moom noonu la demoon waaw nekk koo xam ni li ma koy waxee am na yu daje ci ak dundam yoo xam ni mën nañ ne xar baax la yoo xam ne yombut yoo xam ne mësta toog te jublut penku dégg nga mësula julli te jàppul mësula itam julli tiim daanaka lu may benn yoon ak julli mësu ko raw ci kaw suuf xamee selu ko itam lalub tëdd yomb lislaam it mësu koo jëfandikoo ci dundam mësula dañuy wax lekk ba suur mësu koo def ci dundam mësula waxtaan ba tàlli mësula wax lu ñaaw mësu koo jëf itam mësula sax jàmbat kenn ku may yàlla mësula bëgg mbaa mu dox jëm ci lenn lu may lu yàlla gërëm dégg nga walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umuri ataaba bi xusni dannin qaada al ixtisaaba summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid charwaaka kon kooku ku mat a sant la waaye ku mat a sant yàlla ci moom la itam foofu lay daanele waaye li ma taxoon sax may indi wax ji mooy maanaam nun Sénégal dañu war a fonk Sëñ Tuubaa daal maanaam ab sénégalais wut taxaw di wax Sëñ Tuubaa lu ñaaw loolu maanaam rafetul jekkul jaaduwul du war ma itam du sant yàlla ci xéewal gi nu suñu borom defal maanaam Sëñ Tuubaa waxuma la waa Sénégal de maanaam boolem borom xam yim jamonoon teel ñoo ko tëskiya ñoo wax ci moom baat yoo xam ni maanaam kenn ku ne réew mu ne bëggoon na ko am boo demee ca gànnaar baabul xam di ku ñu xam la mooy sayxu Saadaliya foofee tariqa Saadaliya mooy seen kilifa bu gën a mag doon wali wu mag bokkoon ca mag ñaa mag waaye danaa wax ne Sëñ Tuubaa de mën na maa seere ci moom ñetti mbir mooy aalimun wa adibun wa wali mooy borom xam-xam la ndax dama ko natt ci mbooleem bërëb yi nga xam ne borom xam-xam yi ci lañuy daanoo te daanoo wuti adib la itam mooy ku ami teggin la te ku am xam-xam la itam ci wet yëpp waaye ku ami teggin la yoo xam ni ci jamono ji amul ku mel ne moom ci sàmm teggin waaye wëliyu la itam boo xam ne ak wilaayam dama leer nañ alxaadima jaxate kala bokk ci tarixa tijaan gis nga moom it seere yi mu def ci moom ak lim ko wax ne ko yow moom noo doon sa wayjur ndax noo sa wayjur noo doon ànd waaye fii ne nii moom yaay sunu kilifa nun ñëpp ak bay di mu wax ne min nii li ahmada bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayyidan naasi ku mel ne sëñ Ngiig Fall mu baax ma nga xam ne tey ñu bari fi ne Sidi Xaaji Malik jànge na ci daaraam ak ku mel ne Alhaji Maajoor Siise ak ku mel ne sëñ Mbakke Buso ak ku mel ne Alhaji Jaaxasu Siise nga xam ne jàngee nañ fa waaye ànd ak loolu lépp moom keroog boobu sëñ ba jaaree sëñ mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu wax ne jébbal na ko sax doomam bañ koy laaj ne ko loo xam ci mbiram dana ne man day bu dee mbirum wilaaye moom loola daa am ñu ko yàlla jagleel ak ñu ca xam dara waaye li ma xam mooy moom ku ko ëpp xam-xam di mosuma koo gis ndax mboolem yi lëntoon ay lënt ak ay masala yoo xam ne yu jafe la laaj naa ko ci te lu ci ne lam ma cey wax amul lu ko ci gën a leer te ñii maanaam ci wàllu ay at nii ñoo ko féete mag Sidi Xuya Kunta masalan waxoon naa ko léegi koo xam ni
seere yi mu def ci moom sëñ Tayba Mouhamad Ndumbe Mar Sill mu mag ma nga xam ne moom sëñ Tuubaa ci moom wax na ne fu ma masaa gis day wax ne day tegtaloo ci baydu wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu mooy am na njaboot yoo xam ni dañuy am jenn doom joo xam ne seen teraanga jëpp ci doom jooje lay bàyyi ko yow nag yaay sunu doom jooje ndax maxand baabu mag ma ak ku mel ne Ahmad wul du bëddi ak ñeneen ak baabul Cheikh Sidé moom fi ne bàkku réewum Mauritanie mooy ki ko tëgg ci ba ma koy xam xaw ma soppi ko am déet dañuy wax an-nashidul watani mooy ki ko tëgg ci ay waxam ci lañ ko jëlee maanaam kilifa la gu ñu xam foofee di muhaddis bu mag di usuli bu mag bind ay téere yu ñu xam di ku ñu respecté ci réew ma moom du ku jógit muy nongul la danaa wax ne acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni al-ashiri maanaam sëriñi jamono yi bokkut ak ba ibnu asir doon wax naan tasxabu cheikhan aarifal wala yasxabu cheikhan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi almahalik sëriñ boo xam ni dëgg-dëgg sëriñ nee na ba ibnu asir doon wax nee na ba bokkut ak sëriñ jamono ji wax na lu bare bare moom sëriñ du ñëw ku jug ma nongul la waaye sëñ Tuubaa moom bi mu gisee sëñ Tuubaa fi mu ne moo doon wax ne acheikhu ahmadu nicmatun awlaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaha xéewal la gu suñ borom baaxe jaam ñëpp moom sëñ Tuubaa xéewalug yàlla gu yàlla baaxe jaam ñi la moom Babul Cheikh Sidiya moo tax kon sëñ Tuubaa moom noonu la ko yàlla baaxe waaye war nañ ko fonk tubaab yii mu àndaloon sax dégg nga maanaam seere nañ ko ay seere yu am solo wax ne moom xol bu set boo xam ni dara jàppalu ci kenn dara xol bu set dëgg ni mu ko amee lim ci am ak lim ci yor ci yéene ñëpp aw yiw loolu mosuñoo gis ku mel ne moom loolu ku mel ne Antoine Laself di nekkoon njaareem ak ku mel ne Merle ak li muy doy waar wax na ne moom pas-pasam dëgër gim ci dëgër mosuma gis ku mel noonu ci pas-pasam moo tax Sëñ Tuubaa mooy ki taxawal diine fa réew ma hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kasa saqiyihi dahaq moo tax nag war a sant yàlla ci moom ni ñuy sant yàlla nag la ca jiitu mooy warmaal ko man day wax dëgg yàlla réew yi nga xam ne dañ ko jox ay bis lu mel ne Italie yaakaar naa def nañ ko ak Amérique réew yu jàmbaare ngi noonu yal na yàlla sàmm leen réew yooyu ak sàmm yëpp sàmm réew yëpp waaye yooyu yàlla gën a sàmm ndax sëñ bi loolu lu am solo la mooy xam nañ ne jëmm ji kat mate na ko xam nga ci àdduna réew mu ne am na kuñ fonk koo xam ne tey fi ne boo demoon Turquie gii fi ne am na ku taxawal li ñuy wax état ci ñoom muy wax Moustapha Kamal Atatürk ba ne dañoo defar sa ay loi yoo xam ne ku ci wax dara ci réew mi dañ lay tëj ci jëmm jooju boo demoon tey Afrique du Sud Nelson Mandela boo demoon lu mel ne Inde da ngay fekk lu ñuy wax Mahatma Gandhi boo demee Chine am na seen maanaam héros yi ak waaw mi ngo ak seen ñi dee ci seen xare yooyu maanaam réew mu ne am na ñoo xam ne dañ leen a boole ci ndonal réew mi nga xam ne ku leen wax dara réew mépp nga ko wax waaw fii seen réew mi it am na fi waaw am na jëmm yoo xam ne boo tuddee balaa ki gars yi delloo la Sénégal loolu nag ñun Sénégal war nañ ko am wala war nañ ko am moo tax li jiitu ci xam xéwalu yàlla googu ak sant ko mooy nag maanaam wormaal sëriñ bi jox ko cër maanaam boo bokkul ci moom doo muritam nga wormaal ko rek xam ne kii moom yéen a bokk kii léegi nag dinaa koy wax mooy nun murid dañ ko def suñu yëfi bopp maanaam réew ma waruñu ko bàyyee waa réew mi ndax ñëpp ko bokk Sëriñ Tuubaa mësta askanu sax ci ab gox mbaa ci aw nit gis nga mbakke yi fuñ mas a dëkk bi dañ ko askan ci seen bopp xam nga mbakke lañu mbakke bawal la ñuy wax ak mbakke kajoor ak mbakke nangam waaye moom dëkkam yëpp yàlla ca la ko askan daarul alim al xabir daarul salaam daarul karim daarul rahman daarul mannaan daarul quddus daarul mu'ti daarul karim daarul gafur yooyu mooy ay dëkkam nam mësta askan yoon wi itam gis nga tarixa yëpp qadir yi la ñuy wax xam nga mu dellu ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani loolu dara nekku ci
ñu wax Saadali mu dellu ci Abul Hasan Saadali ñu wax Tijaani mu dellu ci Abul Abbas ci Ahmad Tijaani waaye moom murid yi askanu leen ci boppam murid la wax murid mooy ki nga xam ne yàlla rek moo ko ñor iradatu wajhillahi wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallahi maanaam moo tax réew ma ñëpp ko bokk waa réew ma waruñu koo bàyyee dañ ko war a def yëfi réew mépp waaye nag xëy na léeg-léeg dinaay wax ne maanaam murid yi dañ ko def seen yëfi bopp xëy na booluwuñ ci ñi ci des loolu mën na indi jafe-jafe léeg-léeg boo ñëwee ba Kajoor ak Bawol it ñu bëgg koo moomaat boo ñëwee ba ci biir Mbàkke it ñu bëgg koo def seen yëfi bopp mu nga xam ne day mel ne moom si ñoo ko moom fekk Sëñ Tuubaa moom du kenn moom lii Baabul Cheikh Seydi wax rek a cheikhu ahmadu niamatun awla hadi xalaiq mooy mbindeef yëpp ñoo ko bokk dégg nga bu ko defee nag nun murid yi moom bu ko kenn jàppatit nu di ko jàpp nag waaw ku koy yoxmal nee leen ko noo ngi di jàpp ko noo sëñ Moussa Ka yaakaar naa ma waxoon ku koy yoxmal nee leen ko nun noo ngi jàpp ko insha allahu taala am na ñaan gu mu waxoon ne képp ku ko bëgg a ñaanal dégg ko ñaanal loola bokk na ci sant ko sant yàlla itam ci moom mooy li mu wax ne allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi waghfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahyai minhum wal amwati wa hab li abdika wa khalilika wa habibika wa khadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wassalam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu واخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كذب قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته